salaamaaleykum wa rahmatullah taala barakaatu mbokk yi noo leen di ziar bu baax yéen ñaan xam njëkk dara ngeen abonné ci suñu chaîne bi ndax benn vidéo bañ leen a raw incha allah bisimilah barki suñu Tuubaa donc maanaam dañoo bëggoon a jàngale tey ana nooy def ba képp ku lay woo nga maanaam nga xam kan la ba noppi boole si bépp message inconnu ba noppi da koy identifier directement wax la maanaam fan la jógee nangam ci kan la jógee bépp message moo xam message wala moo xam appel waaye ñun gannaaw appel gi moo ñu ci gën a amal solo moom la ñuy testé incha allah léegi nag jëmmi application dafa amoon ay jafe-jafe bu njëkk waaye defaat na ay mise à jour boo ko mise à jour nee na la fii nii ci kaw maanaam li nga xamante ni moo doon waral caller ID bi maanaam du mën a dox léeg-léeg mais fixé nañ ko boo xoolee ci kaw moom la bindal ba noppi boole si boo ñëwee fii ci biir application bi da ngay gis ne 250 millions de personnes ñoo ko téléchargé daanaka ndax moom la bind daane 250 millions de personnes font confiance à Truecaller te fi mu ne fii boo xoolee da ngay gis ne plus de 500 millions léegi sax ñoo ko mujj téléchargé moom far benn yoon léegi par exemple boo ñëwee fii danaan la maanaam yenn tur yi nga xamante ni ay tur la ci numéro yi da koy visualiser maanaam dafa ay numéro inconnu la ba noppi da ngay mën a defaale enregistrement d'appel danga ko mën a defaale ba noppi boolem SMS boo xamante ni dafa xaw a nuru SMS bu xaw a am bu xaw a dute bu ñuy sikk sàkk rek ñaari da koy bloqué automatiquement moom jëmmi jëfekaay bi bu doon jëfekaay bu am solo waaye nag pour maanaam sa appel kenn mën ko identifier faaw maanaam ngay taal sa connexion saa bu lay woo na ngay taal sa connexion pour boo noppee mu mën a identifier même bu fekkee yow sax taalu woon sa connexion waaye boo noppee bëgg nga dugg ci biir kii bi boo noppee faaw maanaam boo duggee ci kii boo taalee sa connexion sa lënkaay maanaam da koy identifier kon ñu dem ci jëfekaay bi léegi Truecaller moo nekk nii maanaam ab jëfekaay la boo xamante ni comme ni ma ko waxee woon léegi dafay identifier say message inconnu waaye tamit sa mbooleem appel yi nga xam si dafay dugg ci sa téléphone loolu moo tax mu am solo kon ñu wan leen ko par exemple ñu essayé benn numéro léegi numéro bi nga xamante ni moom laay woote dindi woon naa numéro ba mu set ci sama téléphone comme par exemple numéro bële ca kaw léegi day fekk na boobu ma taal sama connexion sama lënkaay bu yàgg waaye yaa ngi gis ñu toll ni daa woote rek mu daal di identifier turam wax na la tur sàngam la tudd gis nga maanaam woote bi noonu la demee maanaam saabu képp koo xamante ne mi ngi lay woo rek maanaam c'est-à-dire maanaam da koy identifier day génnee turam ba nga xamante ni yow di nga xam kan la. da lay joxaale ne la maanaam mi ngi réew sàngam par exemple ma ñëw essayé waat dindiwaat numéro bi léegi su ma dindiwaatee numéro bi su ma woote waatee damay joxaat ne ma tur sàngam la ba léegi maanaam moom ñoom jëmmi jëfekaay bi moo mel noo xamante ni dafay identifier sa mboolem képp koo xamante ni ni ma ko waxee woon rek day dugg ci benn appel boo xam si daf lay woo ma jéemaat ngeen xool numéro bi dindi naa ko woote rek directement daf lay jox tur bi ca kaw suñu toll boo xoolee fële mu bind la tur bi nga xamante dafa koy identifier directement te tur bi enregistré wu ma ko ci woon man sax enregistré wu ma ko woon nii kon loolu moo ci am solo bu la neexee tamit application mën nga ko jënd boo ko jëndee nag ñaare ci la mbir mi di gën a doxee ci ngay gën a amee assistance ci ñi nga xamante ni ñooy saytu wàllum application bi kon jëmmi jëfekaay la boo xamante ni lu am solo la waaw jëmmi jëfekaay la boo xam lu am solo la waaye képp koo xamante ni téléchargé nga ko mu laaj la maanaam mise à jour na nga def mise à jour bi ngir maanaam mbir mi gën a dox waaw kon loolu la woon na ngeen abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullah